salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin bismillah sëñ bi. ñuy laaj ñaan suñu mbokk abonné kii ñi ñu bës suñu cloche bi pour abonné si suñu chaîne bi sëñ bi tey ñu bëggoon si commentaire yi kii li ma bëgg ñu waxtaane mooy kaaraange dafa bëgg kaaraange mais moom dañu takk téere. waaw loolu dama ciy kontaan bu baax sax pour surtout nag jigéen ñi ndax saa su nekk moom laa leen bindal ñu jot ci ñoom sangat gi ñoo ma ko gën a xam sax boo leen waxee ñu ne la ana sangat gi ànd ak ñebbe yi ndax ñoo ma ko gën a xam léegi. ndax sangat gi guñ la ko yónnee naan la ak sangu waaye loolu beneen mbir la. saa yi loolu duy jaaxaan de. mag ñi ne ni képp ku ko jëfandikoo waxuma la nit koo xam ne dafa jug ngir liggéey la waaye bët bu bon rek bu ko amee ci yow rek ak kas la dal ko. waaw gis nga nit nag kaay ma wax la benn mbir bëri na nit geetaroo téere ba fii. nit sa ngoolu ndaw tëdd di nelaw ay boo juumee balaal ko waaw. gis nga sàggatu kaaraange. dëgg la nag njëlbeen ba dana tàng lool nga jëfandikoo ko ba noppi dafa am sangat gu ñu joxe si kër ña ngi ko joxe 135 000. saa yi kooku duy caaxaande. mukk. képp kuñ ko jox mag ñi ne ni képp koo xam ne dafa am yéene bu bon ci yow day delluwaat ci kaw fasaasi mu ne ndax kamaatar mihim la fa mu dalee fa lay delloo la waaw. mu ne képp koo xam ne sangat gi jël na ko jëfandikoo ko. moom ci boppam mu jël ko jëfandikoo ko mu naan ko mooy jëfandikoo gi. mu naan ko nit jox ko lekk gu bon wala mu fekkoon lekk gu bon ci biiram. faj naa ci ba tàyyi monte faj naa ci nit ba tàyyi. nit koo xam ne dañ koo jox lekk gu bon wala moom ci boppam moom mu am ay problème mu lekk gu bon. seede yàlla dégg nga. nit ku ak moom ko mën a dalee daf koy dindi ba mu set wecc. moo tax loolu yemut ak darey àdduna. dégg nga moo waral nit ki nga xam ni nag tey jii munu takk moom lañ koy jox am na ñoo xam ne nag dañ naan tëkku bi tas gi nga xam ne moom laay def si jaaro bi naa leen ko jox. xam nga googu dafa ànd ak ubbeeku gi mooy avantage bi. dégg nga tëkku bi tas gi ñuy def si jaaro moo gën a seet ndax ña ngi koy liggéey 90 000. dégg nga moo waral boobu it buñ la ko joxee takk sab loxo nga koy def jaaro bu ndaw lay doon nga takk ko sa loxo. am na jaaro façon jigéen am na façon góor. dégg nga waaye boobu it dañuy soxla bés bi nga juddu. ñu xam ko léegi bu ko defee ñun boo ne ñu bés nangam ko juddu ci bés boobu lañ koy adat ñu liggéey ko ci dégg nga. mooy date de naissance bi waaw date de naissance bi dañ koy soxla ñu adat ko ci ñu liggéey ko ci. dégg nga mooy jaaro bi nga xam ni moo lay aaraale. nit ki nga xam ni mënu takk gàllaaj am nañ fi gilet bi nag dama cee bëgg di wax lu bari parce que liggéey gi yombul. dégg nga waaw ndax sëriñ njaago lañ koy liggéey waaye dafa liggéey gi dafa yombul waaye tëddal di nelaw. ñaar laa lay waxal gis nga bu ma ko nàndalee ba jox la ko nga saa yi du ñëpp la ñuy laal de. moom da nga koy sol rek nga koy def waaye sëriñ njaago laa koy liggéey. dégg nga. ndeysaan waa ji dama ko liggéey gere sa nekk xam nga foofu yombul sax dugal bagage. waaw bagage yi yéex ma ne ko yàlla na yàlla yombal ba nga jot ci. waaye gis nga gilet boobu gilet yi nag dafa am ñaari façon am na boo xam ne bayre la waaye bu bayre bi man mii dama ko soloon waaye mu jig dama ko simi. loolu baaxut bayre googu moom saay di nga ko takk nit daw kott la bañ laa bàyyi di nga ko takk nit téye la ne la du la bàyyi. waaw moo tax loolu yemut ak dara. waxuma la yow côté jigéen ñi rek mais yow am na loo xam ne du lépp lañu mën a wax. yow kilifa yi nit ñuy jubloo yow fan yooyu yow mucc gi dalay jaaxal. waaw mooy bayre gilet bi. yombul nag liggéey ndax xaati mi dafa bari. te dagg gi dafa jël temps. te am na gilet boo xam ne ña ngi koy daggee ci percal boo xam ne dañ cee sàng ni dagg la ci des la ñuy jël ñu liggéeyalee gilet bi. am na façon gilet boobu waaye boobu day umaate
moo tax man du ma ko liggéey saa man lu may jox samay nit rek dama leen di jox loo xam ni dina leen aar waaye du leen ub xam nga lu tax parce que nit bu ubbee amatul njariñ kaaraange ndax ku am nga kaaraange déjà numéro 1 mooy am alal kaaraange dëgg numéro 1 boo amee alal am nga kaaraange benn tubaab bi gënuñ ñoo am kaaraange di seen dëkk yi dafa gën a am alal suñu dëkk yi moo tax ñu am assurance ku am alal danga am assurance waaw dégg nga moo waral ñun lu bari nit ki daf ko war a moytu nit ki daf ko war a moytu boo gisee yenn kaaraange yi ma koy dawloo nit ñi man bu ma kaaraange li ma ci xam ëpp na ay junni la loo ay téeri ay junni la dégg nga waaye dafa am yoo xam ne yoon yoo xam ne saa yi sangoo ko umul te amul njariñ moo tax sangatu kaaraange yi may def képp ku ko jëfandikoo yow da ngay gis da ngay ubbeeku say mbir du tëju gis nga maa ngi fa yor benn sangat goo xam ne juróom-ñaari ay mbir lay ànd ak ba noppi laxat jaaku mu ngi doon 5995 moo waral kaaraange googu nit ñëw na fa ma ne ko sangul ci njaq yi mu dëgër bopp laal ko dafa tëju ba dafa ñëwaat kër ga ma toggalaat ko beneen sangat jox ko mu sangatoo ma xëy suba mu woo ma ne ma macha allah dégg nga gis nga ñaar laa lay waxal gis nga baaxul te jigut borom kër léegi yow nga doon borom kër nga sangoo yenn kaaraange yi ngir rek bëggoon aar sa bopp wala bëggoon a mucc ci dara wala bëggoon raxas sa yaram tax nga laal kooku nag santuma ko woon loolu moom da daan def ni bu toogee ba si ak affaire xaw a dëgër mu ñëw foofu sangu waaye bés boobu ak dëgër boppam ko dal ba mu xëyee suuf bi dafa maa woo dama sëñ bi juum naa de sangat yi ma waxoon kay dafa am benn boo xam ne da nga ne woon lu mën a xew bu ma ko laal ma laal ko mooy sangat gi ma lay wax nii man mii ba xëy naa laal ko ba démb laa ko laal waaye tey daal damaa toog rek dégg nga saako waaye koral weccet ak sëñ Tuubaa non te lim lay tëjee dafa yéeme de man saako ba ma toogee fii si saal bi di jox ni honoré nii 40 000 la illa man laa poos yi da ci fii 40 000 képp nekku ay lee daf maa jàpp billaay man jum naa démb de te guddi gi nii laa sawar rek ma ne xaaral ma sangu ci sëñ bi bu di laal boobu naa yow foo ngay ubbeeku bu baax a baax loolu daf ñu tax sax ñuy jóg ci beneen laaj bi nga xamee nii kii moom bayre waykat la bëggoon waaw bayre waykat nag yi dañ cee yor lu am solo waaye nag damay utal deru tama balaa moo ñëw comme niñ koy defaree bayre ak politicien waaw noonu la ñuy defaree bayre waykat bi waaye day ut deru tama buy ñëw dégg nga deru tama waaw moom lay wut moom lay ànd ak waaw deru ban kii tama yu ndaw yi nag doonu tama yu mag yi de deru tama yu ndaw nag moo ma gënal bu amee tama yu mag it na doon tama gi naan ndeer waaw na doon ndeer dégg nga moo dàq jooy ci tama yi léegi nag bu ko defee googu la may wutal bu ma jëlee la may jël boole ko moom waaye yombul nag am na ci façon bu ñuy liggéey 3,200,000 dégg nga waaye am na bu gën a yomb dégg nga ñu ngi koy liggéey 900,000 moo tax buy ñëw damay utal deru tama bu ñëwee ñu doon ko daggal dégg nga buñ ko liggéey ba noppi mu jël ko takk ko yàlla baax nee nañ ku ko takk ci at mi juróom-ñaari weer yu toftaloo tekkil nga teg fee ndax tuuma dalay yomb waaw ak saay-saay rek lañ lay dégg moo tax boo ko takkee juróom-ñaari weer ci at mi dootoo takkati beneen gàllaaj mën nga nag di sangu waaye nag amatoo dulaa takk gàllaaj waaye jamono yi nga koy takk moom te fi nga koy takk xam nga du yomb a gis si loxo rek lañ koy takk waaye du yomb a gis waaw ndax téere bi di tuuti yow mën na laa romb sax nga ne kii takku sañcee waat waaw dégg nga waaye dafa yomb mën na jël sax benn bracelet loxoy takk tegaat ko ci kaw moo xam rappeur lay def moo xam mbalax lay def moo xam kii lay def nu mu tuddee yeneen yooyu waaw sukk ak yooyu yëpp lay def wala muy fecci wala muy def lu mu mënti doon dana ci siiw te daañ ko ci dégg ba noppi nit ñi dañ ko ci respecté loolu dégg nga bokkul ak bayre football bi nag waaw bayre football bi am na gone guñ ci waxoon teg moom ba noppi ndeysaan di leen nuyu ci dëkk boobu bu baax dégg nga bayre football gi bokkut ak moom boo gisee bayre football gi xale naan ni ñuy waxee si fekk ñoom dañoo xamul ni wax jooju la jamono jooju gën ci ñoom ndax jamono yu koy jëfandikoo wax ji mënul ñàkk 41 jours yi balaa moom mat ngi commencé gis résultat loolu mooy lii wér dégg nga
moo waral bokkut nag bayre kee bayre rek lay indi kii nag day indi bayre rek yëkkateeku dégg nga waaw après dinañ développer si yooyu dégg nga bi moo ñu xoj sax waaye xam naa ne beneen yoon dinañ ñëw ci bayre ñi nga xam ne dañuy jaay promotion ñoom soxla nañ ko mooy ñii di jaay ci marché bi ñoom tamit ñii di jaay promotion ñoom nee nañ ci émission bi lañ bokk inshallah ñu bëggoon daal loola xam ne nii soo leen ko baaxee lu ñu wax ak client yi ñu ñëw jënd adresse bi moom moo nekk noonu benn braak la fële ci wetu hôpital Yagmar téléphone yi nekk noonu di 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam